Masarabu Saafi waaw Masarabu Saafi mbokkum jullit seen mbokkum taalibe mu xereñ te am pësteef ci wàllu gëstu moom la sunu borom baaxee mu liggéey garab gu baax ci wér-gi-yaram rawati nag jàngoroy biir Masarabu Saafi mag dana ko jël ndaw di ko jël jigéen dana ko jël góor di ko jël mbokk yi Masarabu Saafi di garab gu wér te wóor ñu liggéey ko ci liggéey bu set sell te wóor baax lool nag ci jàngoroy biir borom xam-xam bu xereñ te amul njàmbaar fépp fu mu jaar mu daldi doonum ngéer saa yu sañcee mu mel ne kër buur wax na ñu ne Masarabu Saafi baax na lool ci estomac ak ulcère ci dog-dog ak tooyi ñoor ak biiru taññ baax na lool ci jàngoro yi ndigg wax nañu ne day raxas deret ba mu set wecc mën naa tax ay tànk yu diis wayab ku tayeeloon dal di sawar mbokk yi Masarabu Saafi képp ku ko jël te am jàngoro yu biir sunu borom mën naa dogal nga dal di féex ngir sunu borom defal la taw féex mbokk yi Masarabu Saafi ñu ngi ko liggéey ci daakaanday werek ak lay duur ak tëlsi ak yeneen bóot yu sew te xóot te bàyyi ko ci gëstu yu yaar te lamboo nag ay njëriñ ba mel ne géeju mbambulaan képp ku ko yittewoo woote ci 77 555 11 16 Masarabu Saafi xam naa ne daanu dajul suuf am xam du ràññee góor akus ngóor Masarabu Saafi day faj jàngoroy biir di la aar ba dog-dog ak tooy ñor du la gaar Masarabu Saafi def naa ko sàmbër faj jàngoroy biir la boole ay cër Masarabu Saafi sell na sët wér garab la guy faj di mus la ciy lor Masarabu Saafi bóot ya jërul lim garab bu dee faj di aare jar xam Masarabu Saafi moo boole ay ndam bu leen sonal béer njaw du nur ak lem Masarabu Saafi def naa ko yóbbal mooy sama yóbbal mag ku ma àndal la qualité fait la différence. شهد لي سهر صيام بصيام وقال لي بالقد موجل القيام شهد لي سهر الصيام بصيام وقال لي بالقد موجل القيام هدى الذي السر مع الأمانة إلي قاد ذكره أمانة رباط تبليل للحديثة وقال للتعريف وتخليصا رددت ذا الكذب والخيانة قبل انتهاء فزت بالصيانة ملكني مهاجم الإيمان مطارني خلا بلا همال دمت في حالي لدى المبيت إلى فعال غرزا ربوعي الصف والأملاك والرسل كرام نبت لدى اللايب هزامرا نبت وجود الأنبياء والرسل والصف والأملاك المرسلين شهد لله بذا وشهد بيده الرسول ثم الشهداء الله ربي وحده والمنتقى وسيلتي له فزت بارتقاء الله ربي وحده والمنتقى وسيلتي له فزت بارتقاء هديتي من الإله بالرسول عليه تسليما وخير رسول دعني الله إليه بالصيام وصمت فائزا لموجل القيام دعني الله إليه بالصيام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu dellooti rek di santati ngir bis bii nga xamante ni yàlla dogal na ñu amoon ci ndigal ci sëriñ Xaadim Jaxate muy bisu sëriñ Abdou Lahad ñu di ci teewe fii ci waañ wi di liggéey boo xamante ni liggéeyu taalibe bu sëriñam sant liggéey di ñaanal suñu sëriñ boobu sëriñ Xaadim suñu borom yokk ay leeram tey nag ñu ànd koog taawam muy sëriñ Amsatu mu mel na ren
loolu gaa yi wax ala daw me moom la def ndax yàlla daa dogal bi ñuy def waajkaay wi mu am bis boo xamante ni sëti sëriñ Abdoulaye sëñ Amsatu yi ak turandooy sëñ Abdoulaye dañ ko daan def muy jiitu màggalu sëñ Abdoulaye ren nag yàlla dogal ñu tuddee ko sëriñ Amsatu bi ñu ko tuddee sëriñ Amsatu ci baaxu sëriñ Abdoulaye moom sëñ Cheikh Jaxate mii seen jëwrin ni lépp loo xamante ni maanaam daa jóge ci sëriñ Abdoulaye ñëw ci kër sëñ Amsatu kër sëñ Abdoulaye lañ koy ndokkeele fa la ñu koy defee ñu def ko bis bu mag bu mucc ayib boo xamante ni mel na màggal gi nga xamante ni képp ku turandoo sëñ Abdoulaye teew na ca bis ba képp kuy turandoo sëñ Amsatu teew na ca ñu waxtaane ñoom ñaar seeni diggante waxtaane diggante sëriñ Amsatu ak sëriñ Touba waxtaane diggante sëriñ Abdoulaye ak sëriñ Abdoulaye leeral ca lu bari loo xamante ni kóllëre ga ak pas-pas ba ñun ñi nga xamante ni yàlla dogal na ñu nekk ci ronu sëriñ Xaadim ba tey taawam bu mat bi taaw di sëriñ Amsatu jiite ñu gën a leeraat suñu pas-pas gën a leeraat ci suñu diggante ak suñu jaayante gën a leeraat ci bis bii ni jataay bii ñu ciy am li waral bis bi war a mën a mel nii mu leeral ñu ko muy loo xamante ni bis booba dolliwaat nañu ca ba tax na ñi ngi sant sëriñ Xaadim mi nga xamante ni moo ñu boole ci liggéeyu Cheikh Abdou Lahad di ko ñaanal Jaxate suñ borom yokk ay leeram ak ñaari waajuram ya di ñaanal sëriñ Amsatu mii nga xamante ni moom la ñu bàyyee ñu ànd bis bi ak suñu jëwriñ Njaga mi ànd ak gaa yëpp ànd bi yàgg te lépp doon ay tawfiix ni ko sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Lahad waxee sànq mu ne yàlla na ngeen ci dëppoog ngërëmal borom ki ngeen koy jëfal loola yàlla na fi yàgg moom ñu yàgg koo jëflante ci turu Njaga di sant taalibe yëpp nag soxna si itam ñu ngi koy sant ndax ku la woo ci liggéeyu Sëriñ Touba kooko yow yaa ko war a sant ndax sëñ Touba rek mooy sëñ Touba te bala muy leer ëllëg yow mal xiyaam ñu xam suñu jàmbaar ji nan la àndee woon ak Sëriñ Abdou Lahad muy Sëriñ Abdoulaye nga xamante ni wax na ni lenn dong la wuuteeg sëñ Abdou Lahad lu ko Sëriñ Touba wan muy njur mais à part jur lépp lu mu ko mas di defal moom lay njëkk a defal ba pare door koy defal sëñ Abdou Lahad kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ñi ngi yemale foofu kàddu gi wasalaam. salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar bu baax a baax di leen baal wax di leen baal wax di xam ne kàddu yi dañu koy mënut a ñàkk bañ a jël rek waaye suñu baay wax na lépp ak suñu jëwriñ ji taxaw di sëñ Njaga Ngom yàlla teg ko suñu kanam muy ànd ak ñun liggéey bépp boo ko fekkee ci liggéey bi doo ko xàmmee ak membre simple yi loolu rek tawféex la kon dañ leen di ñaanal bu baax a baax di ñaanal waa daayira bépp yàlla ak sëñ Touba Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Lahad mi liggéeyal teg ñoom loxo di sant bu baax a baax di santaat yàlla bi ñu yàlla mën a fekkalewaat bés bii ñu teewee ko te defe ko nañ ko daa defee loolu ak sant yàlla la kon nañ ko doolee sant suñu borom bu baax a baax te comme ni ko suñu baay waxee rek lañ ci mënoon daaw ren bu ñëwee lu ko raw defaat nañ ko ci te noonu lañ fas yéenee nag di ko fi nekkee noonu ndax nag nee na ndigal moom caabi la bu ëppee du ubbi waaye bu yéesee du ubbi te li ndigal la loo xamante bi ne sëriñ Xaadim Jaxate loon yàlla nañu ko yàlla fayal ci barkeb Cheikh Abdou Lahad ba tey doomam ju baax ji nekk fi yeesalaat lépp yàqu dara ci li fi bàyyam bàyyi woon kon nag loolu noonu tawfeex la moo tax ñu ne fu sëñ bi bëggee rek ak bëgg moom sunu jot du ko fekkee bu soobee yàlla danañ ca def suñ man suñ kemt lay kattan def ko ni mu ko bëggee ba xolam seddu ci moom guy mën na ne nag commencé gun nag dara ci liggéey bu sëñ bi lay jaxte ñun moom commencé gun waaw ay soldaar lam tey nag duñ tàyyi duñ toqi duñ bàyyi soobee yàlla di santaat ñëpp di gërëm ñëpp di sant soxna su baax si nga xamante ne bi ne mooy def bis bii di ñaan yàlla suñu borom ak sëñ bi lay jaxte defal ko jàmm ju bare ba mu yàgg dema ba ay sëtaatam di ko def tam fekk lépp ci barke Cheikh Abdou Lahad Jaxate jërë ngeen jëf sant nañ bu baax a baax jërë ngeen jëf masara bu saafi waaw masara bu saafi mbokkum jullit seen mbokkum taalibe mu xereñte am pëstéef ci wàllu gëstu moom la sunu borom baaxee mu liggéey garab gu baax ci wér gi yaram rawati nag jàngoroy biir masara bu saafi mag dana ko jël ndaw di ko jël jigéen dana ko jël góor di ko jël mbokk yi masara bu saafi di garab gu wér te wóor ñu liggéey ko ci liggéey bu set sell te wóor baax lool nag ci jàngoroy biir borom xam-xam bu xereñte amul njàmbaar fépp fu mu jaar mu daldi doonum ngéer saa yu sañcee mu mel ne kër buur wax na ñu ne masara bu saafi baax na lool
lool ci estomac ak ulcère ci dog-dog ak tooyi ñoor ak biiru taññ baax na lool ci jàngoro yi ndigg wax nañu ne day raxas deret ba mu set wecc mën naa tax ay tànk yu diis wayab ku tayeeloon dal di sawar mbokk yi Mashrabu Saafi képp ku ko jël te am jàngoro yu biir sunu borom mën naa dogal nga dal di féex ngir sunu borom defal la taw féex mbokk yi Mashrabu Saafi ñu ngi ko liggéey ci daakaanday werek ak lay duur ak tëlsi ak yeneen bóot yu sew te xóot te bàyyi ko ci gëstu yu yaar te lamboo nag ay njëriñ ba mel ne géeju Bambulaan képp ku ko yittewoo woote ci 77 655 11 16 Mashrabu Saafi xam naa ne daanu dajul suuf am xam du ràññee góor a kus ngóor Mashrabu Saafi day faj jàngoro yu biir di la aar ba dog-dog ak tooy ñor du la gaar Mashrabu Saafi def naa ko sàmbër faj jàngoro yu biir la boole ay cër Mashrabu Saafi sell na sa wér garab la guy faj di mus la ciy lor Mashrabu Saafi bóot ya jërul lim garab bu dee faj di aare jar xam Mashrabu Saafi moo boole ay ndam bu leen sonal béer njaw du nur ak lem Mashrabu Saafi def naa ko yóbbal mooy sama yóbbal mag ku ma àndal la qualité fait la différence.